Sénégal war na ci gis bopam li ñi ñaan moy melni ay réew yu melni Qatar wala Norvège nga xamni ñom sen pétrole danañ ci jaay ga wayé lu ci bëri dañ ko jarño ci sen ni ñi soxla ci énergie ba paré sédd ci génération yi ñëw ëlëk lolu lañu bëgg indi fi Sénégal ba paré fexé ba ay société yu sancho fi Sénégal yo xamni ay sénégalais ñoo leen di yoré man ci am sen wall itam ci contenu local bobu lolu nak formation lay doon ak fexé ba jang ci ñi nga xamni ñoo yoré xam xam bi té wax dëgg yalla soxla nañ leen itam waye li ñi ñaan moy bu ci kanamé wax dëgg yalla suñu pétrole li ci ëpp jariñ ñu ñun bala muy jariñ ñi fété bitim réew té wax nañu itam ci yenen énergie solaire baangi fi éolienne yaangi fi fexé itam yoyu parce que dëkk yépp ngi xalaat bës buñu amatulé pétrole ci lan lañuy sustandiku lolu itam énergie renouvelable yi ci waxtaan bi la bok.